ñëw mu faj aajaati. asalaamaaleykum chers internautes de Serigne Babacar Diop TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar amaat mbégte bu baax a baax di fa dalalaat Serigne Babacar Diop mu nuy baaxee yu baax yi ngir suñu wér gu yaram nu koy ñaanal gudd fan ak wér Serigne Babacar Diop ñoo ngi lay nuyu di la siyaar amaat mbégte bu baax a baax di fegg ak yow. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mooxee noo bi ka nasaxin di ziar mbokk internet yi ñu suivre di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf Diop am na solo Diop tey dang nu njëkkee rek actualité bi ndax gis nga li nga xam ni moo xew su mondum showbiz bi ak Sidi Diop nga xam ne ñi nga xam ne noo ko doon fekkee ñu si bëree war nañ ko dem si ki nga xam ne mooy Wally Seck le Faramareen Diop lu tax gore ak doyal ak gëm ak kóllëre commencé tumuraan si biir réew. waaw xam nga milieu showbiz moom c'est pas catholique li ñu naan c'est pas catholique. fi ne lii di showbiz ak politique ak làmb boo xoolee da nga ko ci gis yu mel noonu ndax da nga gis mbër yu ndaw yoo xam ne suñu tàmbalee bëri fañ doon lekkee nambe nga xam ne ñu ko doon may bu guddee ñu dem fa lekk cere mu nee ba am du borom taaba dootu leen gis nga dem ci politicien bi gis politicien boo xam ne li naan politique oto bu paan la ñu puus bu tàkkee duñ dugg ci biir nga ñëw tam ci showbiz bi da ngay gis tam lu mel noonu daf ciy fay parce que tey da ngay gis moom li ñu ko def ngay gis waaye moom li mu def kenn du ko gis parce que sénégalais dafa sentimental par exemple su néewale nit doole rek parce que Wally ëpp na sa waaye doole jël na ki newoon ci moom léegi li ñuy gis rek mooy Wally daf ko or wala daf ko jaay doole mais moom ana ñi mu tàmbalee ndooloon nga xam ne caméraman lañ woon yoo xam ne daanaka liggéey te daaw ñu ko fayeeku dem nañ ba mujj bu ñu ko bëggee jot duñ ko jot dem ba mujj suñ ko seete duñ ko gis te ñooñu bi ñu commencé di ko defal loolu séntuñu woon ci woon loolu moom mu am succès moo tax ñaari ji nga côté boobu noonu day bëri ndax da ngay xool tey par exemple tey Youssou Ndour bi mu demee ba nekk le plus grand chanteur woykat yi kenn ku ci nekk soo nekkee fenn bu amee temps daf lay récupérer parce que tey ñu naan Sidi Diop Wally loolu Sidi Diop moo ciy yokkoo Wally amul lu mu ciy gagné waaw. Diop nga ne loolu Sidi moo ciy jàngat. waaw parce que mu ngi mel tey Modou Lo bi muy ut Balla Gaye seen premier combat boobu Balla am na succès am na bayre am na supporter boobu bu daanee Modou Lo am ci succès bu ci daanoo itam Modou Lo bu daanee am succès bu daanoo am succès parce que boobu Balla moo toll noonu te itam boobu itam da nga daan gis ne Modou Lo moo soxla woon loolu mais Balla soxla woon bëri Modou Lo fi ne ni tey ñu naan Sidi Diop kii Wally te Wally rawee ko lu bëree bëri ci côté yu nekk loolu succès Sidi Diop la ndax fi ne boo xoolee chaque jour day mel ni turam Wally ci turu Wally la Sidi Diop di si Wally ci lay yokkoo d'accord donc daal loolu Sidi moo ci am bénéfice d'accord waaye Diop bu ñu ñëwaatee rek si le cas de Ndella Madior Diouf tey jii boo déggee ki nga xam ne yàgg na wut li nga xam ne mooy fauteuil présidentiel yàgg na dem ay élection donc yàgg na nekk une femme battante tey ñoom boo ko ñuy dégg si lii nga xam ni moo dal ci kawam la lay def Diop. waaw xam nga Sénégal moom dañuy wax ne nit ki bu bokkee fenn fi ndax comme papaam politicien la woon pare papaam nekk na une fois ministre nekk na député autorité la woon moom tam mu jàppee boppam bourgeois nga xam ne xamul lu jaadu xamul lu war chaque fois arrogance lay waxee nga gis ñi def témoignage ci moom yëpp gisoo kenn koo xam ne apporté na ko benn soutien peut-être xëy na sax nit ñi moom mën nga leen ji ker ñu fayale naaj waaye en tout cas moom ci côté comportement am du woon ko exemplaire côté wax am arrogance du ko neex wax côté tam ñu ko doon liggéeyal da ngay gis ku fa liggéey da nga naan li ma bàyyee foofu mooy liggéeyaloo na ma 3 mois 4 mois man maa dem ba xam ne kii dootuma fay ma dem
comprendre yow mii di wax ak man sax yow journaliste bi jaar nga fa jaar naa fa. wax nga ma lu mel noonu comprendre da ngaa mujj bàyyi foofu sa xaalis kon loolu lu répétitif la maanaam lu xam ne benn nit wax ko ñaari wax ko ay nit ñu bëree ko wax man mi toog ci témoin. waaw yow mi toog ni tu es témoin ci des faits quoi waaw léegi nag nit mel ne noonu nga xam ne lu muy def rek am la ci ut dem ba nga xam ne da ngay business ay liir ay bébé nga xam ne kooku kon amatul dara lu koy indiwaat ci àdduna ndax nit tey bu bàyyee julli bàyyi jàng alxuraan bàyyi maanaam lépp loo xam ne dafa indiwaat nga xam ne dana xelam ñëwaat mu xam ne kat àdduna bi luy jeex la jarul nekk di ci giiroo wala di yaakaar na fi la mbiri yem di sëdd ëllëg da ngay dem ba mujj da ngay sànku loo neex def ndax da ngay xool bi mu mujjee génne Ousmane Sonko gars yi Ousmane Sonko yi ñoo koy diaboliser te yow nga def loo xam ne mu ngi ne weng ñu naan ay juróom-ñetti liir faatu nañ si yow nga am fitu taxaw ak arrogance ba tey mel ni si rien n'était defoo dara quoi kon doy na waar mos nga ko sax invité ci benn télé bi ma nekk actuellement dafa gën dem plateau bi waaye ni koy yow da ngay jël xale yi di ko tuddee ay Ousmane Sonko ay Macky Sall ak Sadio Mané est-ce que da ngay dóor mais dafa gedd buude génn guddi si mu def benn live bi amul lu mu yekkul sama nattaange yi nga xam ne noonu la fële si RDV donc arrogance bi ngay wax bi moom la ko Sénégal yi xamee comme ni ngay wax rek mooy parfois du ñuy nekk si benn univers boo xam ne du en réalité Diop amul mooy benn bourgeoisie boo xam ne tey jii ñëpp ñu nekk si langue politique bi moom la jéem dundee xamuñu sax les réalités du pays. waaw xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo yàgg nekk ci kaw ba pour ñoom suuf amatul nawlootuñu baadolo bàyyeetuñu xel sax ne ay sénégalais lañ seen kër sax ci biir seen biir kër duñ fa làkk wala français lañuy làkk français lañuy làkk seen ay doom comprendre nga dem nañ ba jàpp ne ñoom ils ne sont plus sénégalais sénégalais moom bu am lu ci ëpp beew da koy yomb léegi nag mu mel noonu dina dem may fitu ñuy def lu nekk tey bu dégg naa bu mosaan dem ci maanaam bu mosaan dem ci yenn structure yi bu ñëwee moom ña fa nekk dana naan man soxla ma leen nga xam ne moom balaa muy àgg jàpp ne autorité la boo xam ne bu ñëwee ki ci kaw la war a waxal warut a wax ak sax ñi ci suuf comprendre nga. comprendre naa. waaw comprendre naa Diop loolu mooy nature des Sénégal yu ñuy dem ba bew te bew mbubu la rek la. Diop am na solo Diop tamit ñu ñëwaat rek sunu série bi nga xam ni mooy Babel nekk série d'actualité gis nañu ki nga xam ne mooy Binta génn na kër gi lu tax mu génn mooy munul am doom ki nga xam ni mooy njëkkeem diaboliser na ko accuser na ko lu nekk ba briser mariage am te en réalité loolu moo am suñu société tey jii. waaw xam nga Sénégal sëy fi dafa métti ndax booy sëy dangay sëy njëkk yi sëy goro yi sëy wujju pertoga yi te heure boo def jotee sa jëkkër joxul loo def bu ñuy xas yow lañuy xas du ñu xas sa jëkkër say goro itam heure soo leen teralul du ñu la xas du ñu xas sa jëkkër yow lañuy xas parce que dañ naan sa jëkkër jox na la nga lekk ko boo amul doom tam ñu ne dangaa jaasal mënu am doom te fekk nañu bëri góor bi tey bu jigéen bi day sëy ak moom su mënee def dara góor gi day fekk mu am bu amul jabaram du mën a def su doom amul tam ci sëy day fekk góor gi mooy wér doom mën a am mais su wérul doom du mën a am yooyu ñu gis dafay bëri daal mais toor bi duñu jël jox ko jigéen waaw toor yëpp dañu koy jël jox ko jigéen da nga koy dafay nekk lu yaatu ci kii ba njëkk yéeg wujju catégorie yi sax duñ lay jaarale si kër gi mu ngi noonu mu ngi noonu donc psychologiquement da ngay dem ba yow dootoo stable waaw bu ko defee yooyu bu la jàppee rek tombeek sa jëkkër tam moom war a dem faju daa mënul am doom mais jàpp na ne toor bi yow la te moom demul sax ba xool boppam ba ñu xam ne xamal ko ne ko mën nga am doom wala mën a am doom waaw moo tax man jigéen ñi souvent suñu ma wooyee ci wàllu jafe-jafe am doom dama leen di wax ne leen seen jëkkër su nangul faju moom jarul ngeen may woo pour faju ndax man jigéen boo xam ne bëgg nga faju te sa jëkkër nangut ànd ak yow faju ci wàllu am doom man du sama wooy tam du ma la faj waaw tax rëy boobu am ñu suñ ñun góoru Sénégal mooy nangu duñuy feebar te duna nangu faju waaw góor ñi waaw xam nga góor ñi moom souvent damay jàpp ne parfois contrôle ñu leen di diagnostiqué ci côté
xool ndax mën nañu am doom am déet par exemple ñu mastur dem ba ci yeneen labo ñu ma ne da ngeen di masturbé wu maanaam gène boobu daal pour man dañu am gène dañu am leen di gêner pour ñu mën a faju quoi. donc dafa dem ba loolu. waaw tëbu yooyu moo waaw sonal. waaw moo leen sonal daal. mais jàpp naa ne su du woon loolu nit jóg dem faju moom war naa mën a yomb. waaye ñàkk bañ faju ba sa kër di tas loolu jar na xolaat mais sama sëriñ jigéen boo xam ne stable loolu du ko teg fitna teg ko coono ndax ñàkk am doom ak histoire yu sew yi nga xam ne moo am si biir kër yi est-ce que loolu jigéen jàpp ëmb dana yomb trop. waaw xam nga fi ne muy góor muy jigéen. stress. su ko góor amee. boo xoolee. du mën a am érection bu baax. effectivement day yàq tam ndoxam. d'accord. daf koy tax mu am dysfonctionnement. day tax tam mu gaaw a daanu. de même que góor tam. de même que góor. d'accord. de même que jigéen aussi. su fekkee dafa stressé de mën a perturber ay cycle de kiyam. d'accord. waaw nga xam ne boobaa da koy mën a dérégler ay cycle am. mën na waral aussi lu bëree bëri bi nga xam ne pour mu jàpp ëmb tam dafay jafe. d'accord. waaw. d'accord donc loolu daal su ko góor ak ko jigéen yëpp stress yooyu yëpp mën na tax ni jàpp lor dooy day jafe trop. waaw am na solo Diop nu waxtaan. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati